seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ba'du fa ta'alaw ayyuha al ikhwatu al mu'minun تعالوا نقف لحظة مع جانب من قصيدة قالوا ليركب مولانا العبد الخديم عليه أكبر رضوان من الباقي القديم قصيدة كتبها ردا على من دعوه إلى ما دعوه إليه من الدنيا وملذاتها وإلى متعة الحياة وأسبابها ممثلة في القصور السلطانية حيث تتوفر أسباب الحياة الناعمة والشهوة الفانية لمن ركن إليها راضيا عما فيها من حركة لا نصيب فيها للحياة الباقية قالوا ليركن لأبواب السلاطين له الجوائز تغني كل محير دعوة صريحة وترغيب مثير نحو الدنيا ورموزها حيث الجوائز غالية ومغنية جوائز مادية من حرف الدنيا الفانية فكان من العبد الخديم الذي وجهت إليه هذه الدعوة رد صريح رافض لها وموجه لما هو خير منها وأبقى فقلت حسبي ربي واكتفيت به ولست راضي غير العلم والدين إنه الإيمان الراسخ والتوكل الصحيح والاستغناء بالرب المولى والرضا به مع التوجيه إلى ما خلق الجن والإنس من أجله وهو العبادة بمعناها العام وأساسها العلم الشرعي الصحيح إنه أيها الإخوة المؤمنون لموقف صارم ورزين يدعونا إليه الواجب والواقع ويحثنا عليه العرف الموروث فلنكن صادقين مع أنفسنا في دعوانا الانتماء روحيا إلى صاحب هذا الموقف السليم إن المحب لمن يحب مطيع نسأل برم كذب سبحانه وتعالى بلجين أنت محمد صلى الله عليه وآله وسلم بقي نتحوطوت لن نتعي بيدنا في قصيدة دي نحونا من يتعبنا قالوا بأكام إذن المكبر رضي الله عنه فانكو دون سيطان في أي نيت نقودان واو ngir mu wuy ci àdduna ak bànneexi àdduna ak njariñi àdduna woo ko ne ko kaay dem ci kër wóor yi ndax lépp nga fa lu am njariñ ci àdduna te boo ko demee am fa ay neexal yu doon yoo xam ne dana doy wala ngay soxlaat dara ci àdduna kon muy woote bu leer boo xam ne ngir wuy ci àdduna la waaye boo ko demee it dañ fa fekk li nga soxla ci àdduna bu fekkee ne la ngay fekk foofa ànd la ca ndax ànd ca mooy nga nopp ja te boo ko demee fekk fa dul noonu fekk fa ak tooñ fekk fa ñuy nopp doon te fekk fa ñu seenu gëm yàlla woyof lool fekk fa ñoo xam ne àdduna lañ ci def saa boo àndee ca loolu nag wala nga nopp ja da nga ko jëlee ay neexal yu doon loolu la ñu woo sëriñ muy ku mat ku yàlla matal ku teel a xam li njëriñ ak nag àllaaxira mu teel cay jëm yëmul ci tontu leen gàntu la leen wëlbati wax leen ci ñu war a jëm fii ne leen man de yàlla doy na ma dañ ko ne kaay jéng jëm ci wunti wóor yi boo ko defee de da nga am ay neexal yoo xam ne dana la doy waxtu wu ne yow du soxlaat dara li ñu wax léegi rek kaay wuy ji ñi ci nguur yi ndax ñoo yor doole yi ñoo yor njëriñ sax foofu nit ku fay dem digle lu baax ak fereb safaan moo la fa yóbbu waaye bu dee dem ngir jot ci seen yor ngir nga jot ci faaw nga nangul leen lañ ne baa nga nottu ca safaane ñu dem te su boobaa yaa ngi jàpp leen ci bakkaar dañ ko woo ne ko kaay jeng jëm ci wuur yi kaay jeng jëm ci wunti wuur yi mu leen man yàlla doy na ko yàlla moo bind andi ma ci kaw suuf li war ci man féeg maa ngi dund yàlla xam na ko te moom ma ko war loolu
ndax ma wax ci alxuraan maa ngi dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha gëm yàlla dëgg gëm bu dëgër foofu lay tax lu ñu la mën a woo da ngay xool ba xam ndax dëppoo nag li yàlla li taxoon yàlla bind ni yàlla doy na moom waaye mu tekkee ne doyloo la yàlla doy na moom doy na ñëpp waaye li jafe te jafe àgg mooy doyloo yàlla xam ne yàlla mi la bind kenn yëgul di la ko jëlee saa yu ko soobee warloo la li ngay dund fàttewu la waxtu wu ne mbir muy wàcc sa kaw kon li war a jëw dana ko def kon fexeel ba nekk ci li nga war a nekk rek ndax mu ne man yàlla doy na ma te doyloo naa li ma indi ci adduna yi mooy ma nekkal yàlla ci kaw suuf mooy doon jaamu yàlla lépp ci maanaam jaamu yàlla ci samay jëfalante ci sama dund ci sama lépp loolu nag mooy nga ne ci diine joo xam ne xam-xam bu wér bu dëppoo sariya moo koy lan loolu la sëriñ bi tontu woon ña ko doon woo ci wuy ji wóor yi ngir njëriñ ak muy loo xam ne it mbokk yi sëriñ bi wane na ci gëm yàlla bu dëgër boo xam ne kum na ci yow fooy tey ci àdduna loolu tax a bàyyi yàlla sa borom loolu tax a fat dañ koy wartee xam ne nañ ci wakkilu ci yàlla fay am solo ndax moom moo fi nekk su la na may jëriñ kenn mënu laa lor su na may ci aw safaan kenn mënu ci dara kon demal nga wéeru ci moom na xul jànge nañ ci doyloo yàlla moom nga xam ne doy na wélis lépp ak gërëm ay dogalam lépp lu mu dogal ci yow moo gën waaye nag woo nit ñi ci ñu nekk foofu woo nit ñi ci nekk foofu xam ne ab jaam daal bu ñëwee ci kaw suuf na xam ne jaam jaamoo ko war ñi ko yàlla bëgg mu ne ci loolu pour lu ñu la mën a woo jëmale ji nga xool ko yàlla nekku ca loolu lay jëriñ àllaxira nekku ca bàyyi loolu ba boo ko wujjee wujj ak safar boo ko wujjee wujj ak safar moo tax bañ ko woowee ci wuuri adduna yi nga xam ne tooñ ak teg ji yoonu yàlla mooy seen bi kon bépp mbooloo bépp nguur buy dox ci kaw safaanu bi yàlla bëgg yàlla ne nañ ci dox nu ngu wóote wala ngay tooñ nit ñi wala ngay xañ nga leen di xañ seen i àq su boobaa dafa nekk ci biir wax yooyu kon ñooñu war su leen wuy ji lu dul wuy ji digal leen lu baax tere leen safaan waaye wuy ji noppee ci ñoom ak ànd gi la ñuy def li ñuy def ci mooy yaa ngi daal jàppale ñu ci bàkkaar loolu la sëy doon nag kon muy loo xam ne taxawaay bu am solo boo xam ne ñun ñëpp ñoo ci war a roy kër ñun ñëpp ñoo ci war a roy kër suñu warteeku laaj na ko li ñuy dund laaj na ko waaye it nag loolu lañ doon ma jub mag ñu baax ñu wutu ñëpp sàmm diine moo leen bàyyi woon moo taxit diine ak fi mu am te booba noonu diine yaa ngi ci def lu ne waaye ñoom ñu taxaw temm ci diine dund diine def ba yàlla may leen nag ba tey ñuy jëriñoo diine kon nañu nekk ñu dëggu ak ñun suñu bopp ñëpp dañuy woote ne sëriñ boo mooy suñu sëriñ mooy suñu royukaay ak sëriñ ak royuwaay ñu fa soppe boo ko bëggee lu mu nekk dañ cee nekk lan moo tax mu koy def moom nag fii la nekkoon mësta wuy ji woote buur mësta ànd ak kuy tooñ mësta ànd ak luy ban ginnaaw yàlla sa borom kon bu fekkee ne li ñuy wax ne mooy sunu sëriñ mooy sunu soppe dëgg la ci noonu war nañ ko roy ci ñu bàyyi xel baaxit mbokk yi ne jariñ ci ab sëriñ jariñ ci royteer mënta am mukk ci royo sëriñ bi nee na yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam te yàlla yéwénal ngërëm moom ci roy yërëm islam la ko yàlla yéwénal kadram ma xal bi bi iqtidaa donc bi sa xol bu jegee lépp ci dem yàlla jagal na sama xol waaye ci roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la jege kon ñu itam suñu dund dem mukk ci roy bu jógee jëm tànk ñu jóg jëm kaw luñ mën a wax ci suñu làmmiñ ni ñu ngi ci ginnaaw mu ay njabootam la ay taalibeem la dañ koy wax ñaan la waaye amul firnde wax ji amul firnde amul njëriñ bopp yi sëriñ bi bëgg nag àdduna mosu ko yitteel lépp loo xam ne bànneexi àdduna la mosu ko yitteel mosu ñee woo kenn waaye kat doon woo nit ñi ci wéetal yàlla seen borom waaye tënku ci charia lépp lu ñu def di wéeru ci charia la ci ànd ak nit ñi ci dëgg boobu waaye nag boolee foofu teggin teggin ma sëkk yoo xam ne bokk na ci teggin mbokk yi ab jaam ab jëngoo yàlla rek ci la war a jëm yàlla rek war a tax ci yàlla rek la ci war a sukkandiku waaye wan ginnaaw bu ndeefu yàlla yi nga xam ne mën luñu dara saa bu amee aajo yu adduna jàpp ne sa moroom jaam mën na la see dimbale ay sabab nag mën naa am waaye njariñ ak jariñe ci loxo yàlla la day jàngale woon na ko yu bari ak dur wan na min ar-rahmaan mbokk yi loolu nag lu ñu war a gëm lañ ko dund waaye saa boo jàppee ne am na ñeneen ñoo xam ne ñoom la yàlla dégg doole adduna
faaw nga toroxlu ci seen kanam ngir door am ci la ñu am faaw nga noppi ci seen neen ngañ nekk ngir door a jot ci la ñu am su boobaa yaa ngi jàppale ci leen day mel ni ñoo xam ne gëm nga yàlla loolu ak njëriñ ci yàlla la bàyyi ko yaa ngi koy wax ci salaama jëmoo ko sa xol sëriñ bi nekk doon foofu doomu aadama yi mbokk yi mënuñ seen bopp dara bay mën a keneen dara lu ñu am doole maanaam ña ngay di jënd lu leen xaar ña ngay di jënd sàmm lañ yor te feneen lañ koy jaar ci ay pexe lañ koy jaar kon mënuñ dara moo tax sëriñ boo xam ne nan laay jooyee samay mbir ci ñoo xam ne dañoo lott ci seen mbiri bopp ñoom ñu néew doole ñi nga xam ne suñu xëyee dañuy liggéey luñu lekk ñoom ñoo ma yem du seen doole nur lu bari ci kaw te biir yoruñ dara ndax saa bu neex yàlla moom mu nangu lañ yor wala taxay ñaaw wala nga tax a goree wala nga tax a bàyyi ndigal yàlla nag bu adduna soppi ko da nga am benn kon nañu roy sëriñ bu baax ci dëgg nañ ko roy ci wéeru ci yàlla ak doyen wéeru ci yàlla nañ ko roy ci poñuy suñu adduna bu mu tax a jóg nee na poñuy suñu adduna naka la may yóbboo ci may dem ci jënd ak ñoo xam ne seen kër ya dëri seytaan boo bëggee gisal seytaan demal ci kër yooyu ndax fu ñuy mooy yàlla fu ñuy tooñee fu ñuy xëcc ndigal yàlla yi bëri bu seytaan nee na foofu dëri seytaan la kon bëgg-bëgg adduna ak lu ma doon waruma jaral may dem foofu waruma jaral may ànd ak ñoo xam ne ci mooy yàlla lañ nekk ci tooñ jaamu yàlla yi tooñ seen borom ci lañ dëkk loolu mbokk yi wax nañ koy jàng ci dëgg bi ak la am jamono jooju kat jamono di natt la woon jamono ju ñu bari amoon ngànt ci yu mel noonu waaye moom yàlla gën a loolu moo tax yàlla teg ko ci kaw kon nag buñ bëggee am cër cëram boobu faaw ñu jëm ko roy su jamono naqar bu jamono métti métti dañu xam ne mooy suñu sëriñ ab sëriñ nag roy ko lay lañ koy dee yàlla na yàlla boole jikko wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin mawlana muhammadin wa alihi ajmain wa baadu فاعلموا أيها الإخوة المؤمنون أن الانتفاع بالشيخ المربي والقائد المرقي إنما يكون بالاقتداء به كما قال العبد الخديم رضي الله عنه قد رم قلبي بالاقتداء وعليه فليس الاهتمام بالدنيا والانكباب عليه مما كان الشيخ يدعونا إليه بل كان يدعونا إلى توحيد الله تعالى والالتزام بشرعه الطاهر مع الآداب المرضية التي من جملتها ألا يكون التحرك إلا لله وفي الله وبالله تعالى مع إعراض تام عما سواه تعالى من خلقه العاجز كل العجز أن أفوض أحوالي لمن عجزوا عن حال أنفسهم عجز المساكين أو كيف يبعثني صف الحطام على جوار من دورهم روض الشياطين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين فاستغفروه من كل